bi ma toogee li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële te loolu la ma yoon sant muy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques maanaam sart guy may wax di ñu wax ñun ñëpp naka la ñuy saytoo ci yorin gu rafet ci alalu mbooro saytu googu li ci tukkee jébbal nañ ko Cour des comptes mu war ko saytuwaat ba dëggal ko bu ko defee dinañ ko jébbal askan wi wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi waaye saytu googu wone na ko yorin gi ñaaw na lool te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin wi luy wone ay dérapage maanaam doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale rëccal bor yi rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi dina ñëw waxtaan ak sénégalais yi jébbal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko waaye nag may biral ne ñépp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci yoon dina def liggéeyam ci ñépp ñoo xamante ne seen loxo laale na ci